asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baalal xaq di leen ziyaara ci at mu yees mi ci weer bu màgg yu ñu nekk muy weeru tamxarit nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala bari na ci ay mbir yu ci xew ci ay kéemtaan rawatina ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci bis yi nga xam ne dañ koy màggal fii ci Sénégal ci xeeti mbégte ak xeeti ñaan ci at mu yees mi xam naa danañ ci dikkaat incha allah waaye ñu ngi ziyaara ñëpp di baal ñëpp ak di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ko atum naataange atum mbégte atum yokkute atum jàmm yàlla mën na ko yàlla def ci barke alxuraan karim tey nag mbokk yi dañu dikkaat ak yéen ci gént paaka nag xam ngeen lenn la ci xeeti ngànnaay yi gën a jege nit wala ay jumtukaay yu nit di jëfandikoo bët bu set mën naa nekk ngànnaay kaaraange ci ak wàll mën naa nekk jumtukaay bu lay dimbali ci dagg dara ngir faj aajo moo tax ci gént ñaare mën naa firi kaaraange mën naa firi cat mën naa firi doom ci ak wàll mën naa firi ay wor ci ak wàll mën naa firi naqar mën naa firi mbir mu des wala gàllankoor mën naa firi sax ay mbokk ci ak wàll mën naa firi coow mën naa firi ak pal mën naa firi ndam yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ne paaka mën na koo tegtale mën naa firi sax cat gént ñu jox la paaka bu doon kuy xëccoo dara lu mel ni palaas wala mu koy sàkku dana tekki ak falu dana tekk lu muy jot bu dee ku takk gàllaaj it gént gis paaka ñu jox ko paaka mën nay màndargale gàllaaj gu baax ba tey bu doon kuy ñaan aajo gént yor paaka di dagg bu gaaw mën naa tekki màndargam ijaaba ku ñu jox aw tur nga gént di dagg paaka ba mënta dagg loolu day tegtal tur wu des bu ne tur wu des nag mën naa nekk ci jëmmi tur wi mën naa nekk ci jëmmi sarax boo war a def yooyu yëpp daal ay gàllankoor la bu fekkoon na kuy ñaan aajalo dañ koy xamal ne des na ku gént mbooloo mu yor paaka ñaari dina tekki coow mën naa tekki cat ku gént jam la paaka ginnaaw ñu jam la paaka ginnaaw loolu ay war la ku lay war la ku gént ñu jam la paaka muy nàcc loolu dana tekki wax juy jur njariñ wax ñoo xam ne xaalis da ci génn wala yu deme noonu bu fekkee nàccul nag loolu coow la ba tey cat la ku gént ñu nangu paaka bi mu yor loolu dana tekk ak folliku wala looy ñàkk maanaam luy génn ci sa loxo jigéen ci ëmb bu génnee ñu jox ko paaka mën nay tegtale doom ju góor ju muy am incha allah ku gént ñu lay dagg ki paaka ñu lay daggate ak ay paaka loolu naqar wu taratar la ku gént wan na paaka ba tey loolu naqar la bu muy am ku gént ñu lay jam paaka dugut yaakaar naa moom la ñuy wax tul loolu benn tur walay aar dana koy tegtale gàllaaj gu baax goo xam ne dalay aar dana koy tegtale wala nga sangu dara xeet yu mel noonu gént lu mel noonu yooyu yëpp kaaraange lay firndeel
ak yeneen mbir yoo xam ne paaka mën na ko tegtale yoo xam ne du fi xaj waaye sag dégg-dégg dana la ko may incha allah. kon mbokk yi di lañ leen indi loon tey ji ci gént paaka. ngeen wayandi di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax mel na ni bokk na ci li koy dundal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.